Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg si yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partager. alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbooloo mi fi teew di mbooloom jullit yéen ñëpp fu waaye mën a nee na dégg kàddu bi na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital si néew bi imaam di nuyu borom dëkk di nuyu waa daayira bi nga xam ne ñoo sabab yëfi di nuyu mboolem gan gu fi teew di nuyu kiñ tuddee gàmmu gi mooy sëñ Nasir Seck di doom si Baye Alaaji Mor Seck ñu ngi lay nuyu di nuyu ñoom Abdourahmane nga xam ne jot nañ fa dajeeg yow muy lu rafet kon fa tabaarakallaahu képp koo xam ne teew gu fi rek mel nañu fekk nañ la fa nga toog jox la loxo ne la asalaamaaleykum fa tabaarakallaahu kaddu yi nag mu gudd ndax guddi na te war nañu jàng waa xit te sëñ bi war nay gàmm te yeneen kaddu war nay jóg kon kaddu yu barkeelu rekk la ak kaddu yoo xam ne bañ buñ la ko joxee nga delloo ko ay commencé sax ñu jéggale ndax ñëwuñ fi nekk wax comme ni ko si tay waxee waaye gunge fii gunge ante la rek bu kii xewlee tey nit ñi gunge gus tey bu subaa keneen xew nit ñi gunge ko loolu rek la waaye du kàddu yi sax mooy fii di kon te guddi na ba pare fi mu di 3 heures 4 heures mooy na ah te kii war a gàmmu gi li fi mu war a gàmmu xam na ko su jógee fa la jëm su jógee rek foofu la jëm te bu fu jógee dana dugg si nopp yi te dana àgg ci xol yi fees ko kon loolu day doy sëkk kon yëf yi gunge ante rek la waaye kàddu yu bëri yi daanaka du ko jar ndax bu kenn waxee day yóbbu ñëpp kenn du des kenn rek bu duggee géew dana duggaleel géew ñi si des ñëpp ndax bu duggee géew foofu làmb ja bu doon sa ñëwoon ndaw lu mu ndaw su duggee si làmb foofu làmb ja waaw du làmb tëgg kii nag yi bëri la tëgg noonu wala tëggkat yi waxuma làmb jooju de déedéet làmb joo xam ne si xam-xam lay tegu laa wax làmb ragal yàlla làmb jub làmb taxawee diina làmb dundal diina borom sa ñëwoon ndaw lu mu ndaw bu ñu ko géebee bu duggee daal ndax suñu faral wax ne kenn falu ma diinaa ma fal sëñ bi si diina lañ ko fal bu ko fal kenn falu ko bàyyam sax bëgg li nga xam ne yàggul donte wëli yi loolu xaalif loolu waaye kenn falu alaaji woon ndaw yàlla moo ko fal képp boo xoolee fi mbiram jaar da nga xam ne yàllaa ko fal xam nga da nga dégg ku ñu naan diw yàllaa ko fal te mu ko teg ci lim do sëriñam waaye sa ñëwoon ndaw ku ñu wax fi mu jaar da nga xam ne yàllaa ko fal seetal ba mu fiy ñëw ñaata nit la fekk ñu nekk ay xut bu xawsu samp seen samp taal seen taal ba tàkk ba sut nit ñi nga xam ne lu may taxal boobu mën a koy gis sa ñëwoon ndaw bi may ñëw loolu lay fekk wala bi may ñëw fii foogoon nañ ne nit ñëwut a taal kërëb biir da xoote te taaloo ci taal yi fi neexoon loolu nit ñi foogoon ginnaaw ko sëñ daara bi ne ndaar fële ngaam bi bu jógee ko fa dem sàcc mel ndayoon taxul ñu nangu ñu ne ba tey sëñ daara woowal fi mu ni kenn waxtu sëñ daara lim doon romb na sëñ daara nag bu faayi sëñ daara moo gën ci lépp lu yàlla bi ndax yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan di ko xam ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu kon sëñ daara du woyof waaye sëñ bi lépp dox dafa romb sëñ daara sayku la sayku mooy koo xam ne nga ñëw toog ak moom sa róo gi taq fees te nag bàkkaar sa diggante ak yàlla li la jox ëpp na téeméer junne yi jàpp benn minute benn xool bi lay xool ci jàpp yëpp dagg nga xam yàlla mooy sayku mu rabbi loolu sëñ daara lu ko def sëñ daara fa lay wax alif soo xaw mu wut liif tàngal la sëñ daara lu lay def jàngale kay xam ne nga suñu woon naa du def loolu bay bâche mooy na ko boo toogee faaro képp laayu sim reer mu sol la ba nga fees war a dem di gis leer te loolu foo ko def ci xam la gën a ay kum dajeet xamoo liif
mu hubbee la nga xam mbooti ismu latif kemtu laayu simreer musal la ba nga fees boo di dem di gis leer si xam la gën a ay kum dajeel xamoon liif mu hubbee la nga xam mbooti ismu latif kemtu laayu simreer musal la ba nga fees boo di dem di gis leer raw du baa gën a gaaw ñaan fa soxla bu teew dem ka bu xibbi rek mbër ma won lu lu siiw boo toogee baaroo kenn talaayi sim reer mu sol la ba nga fees boo di dem di gis leer ci xam la gën a ay kum dajeel xamoo liif mu hubbi la nga xam booti ismu latif boo toogee baaroo kenn talaayi sim reer mu sol la ba nga fees boo di dem di gis leer tabarakallahu mu ni ci xam la gën a xaay xam mooy ku jàngut jàngoo alxuraan jàngoo français jàngoo anglais da daal li nga jàng mooy xëy teg ataaya ba diggi bëccëg nga dem añu sa kër bàyyi ne ak ci loolu dem ci luum yi dem ci làmb yi taxawaalu fut woog maan teg ci wàllu seet kon mooy xam dara xam dina ñëw sa ñëw ndoy ci kaw la gën a xaay ma de waaw waaw yaay doon lim moom mooy xëy bu boobu si kaw la gën a xaay mooy ku xamul dara koo xam ne jàngul dina ñëw si kaw la sëñ bi gën a xaay ndax ki woy lii nii mooy woy moo woy nii ki woy mooy Mbaye Bassine bi may ñëw sëñ bi mbërëm làmb lool yéen mos leen di gis xaalis bu defal mbërëm làmb man sa ñëwoon moo ko def Mbaye Bassine bu mos a bëgg xam nga ba bii weex mu jox suuf waaw kenn ba jox asama mu ne ko doy na mu jox suuf Mbaye Bassine lu ko amul kattan mu daan taxan mattam sa ñëwoon ndaw bi matt mi daan dogee gis nga bu deewaan caale bi taxan matt sayu matt bi bu ñëwee bécc ko si kër gi dañuy laajte ndax kenn nit moo ko indee déet waaw heure bu wàccaan sayu matt bi dañ xool juróomi waxambaane ñëpp doole si daara ji te duñ mën a yenu say ñëw te moom kenn moo yen ba ko bokki kii am na lu koy yen yàlla bi ma ne am lu koy yen ci yàlla bi kuy liggéey sa ñëwoon ndaw dara du jot jàmm te nga yàlla moo tax mu ne ci xam la gën a xaay xam mooy ku xamul dara gis nga ku jàng ñoom soo defar daay bu lu may lijjanti comme sëñ Nasir wax na ko léegi oustaz yu ndaw yi nga xam ne ñaari xadis lañ mokkal tafsir alxuraan defuñ ko si kase lañ ko déglu ñu fi sonal ci fii lañ nekk di weddi ma ngi rek nga gis koo xam ne dana la topp say baaraam mun na waa nga bàgg sa baaraam mun la roy sëriñ nga baaraam mu ne sëriñ bi ngay déglu mu yor ngay jëfee dafa xaraam nga def ko foo ne écran sa téléphone mu ne dafa xaraam nga taf ko sa néeg mu ne dafa xaraam te moom mi lay wax loolu am na ku gëm koo xam ne nit ku ñuul la ku ñëw koog naar yi wala koo xam ne naan la mu nga tafee écran bu yow moom lay déglu suy julli koy xudd foofu jumaa jooju ci la jëm ba pare mu bëgg a topp bàyyi loo sëriñ yow loolu ñàkk bopp la kon sëñ bi yow mi tuddee gàmmu gi sa kàddu yi am na solo ku la dégg nga xam ne sa bàyyi toog man sa bàyyi xam naa ko baax yow naa si moom miraara yaakaar naa du ñàkk xam ngeen maanaam ku la dégg ngay wax dana xam ne sëñ Mor Seck nii la daan waxee teg la woon waaye nag du ñàkk comme ne nga sëñ Basiru samp ah wax dëgg yàlla loolu kenn mënta ñàkk comme samp da nga samp ndax bi sa ñëwoon doo jógee koo mu bàyyi fi sëñ Mor Seck mu fee dund ba tombé xalifaat sëñ Basiru mu jógee moom it mu ñëw ba foofu samp la loolu yow mu de ah kon sa kàddu yi ku mu dégg xam ne sa bàyyee toog kàddu yi jub na xaw na yoon di nga dégg loolu nga war a dégle te li la sëñ Basiru wax na mooy dëgg de feeg yaa ngi koy jokk foofu moom day dem rek xam nga ku koy teere dem sëñ Mor Seck ni meloon loolu yomb xol moo teelutul ni dara man toog naa mu ne ma bi may dem Mbàkke ñaan naa yàlla bu fekkee xam na ku ma bañ bu ma del si loolu netti la ma ko si làmmiñam waaw sëñ Mor Seck war na loolu mu ne bi may dem Mbàkke dafa wax yàlla nag bu fekkee am na kenn ku ma bañ naa des Mbàkke te dem na Mbàkke del si de xanaa bañu ten kon mooy jullit xaqan kon sa bàyyi jullit xaqan lool kon sëñ bi ñu ngi guddal te du ko jar te gàmmu gaay lay xaar te war naay neex kon fa tabaaraka ñu gàttal ko foofu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah